leen wuy si ba nga xam ne ñëpp a ngi ci biti kenn xaju fi danoo tëj porte yi nit ñaa ngi buuxante ñi naan dimbali ma dugal ma loolu noo ko dundee Sané. du ci ñun du sunu coobare du ci ñun parce que bon lépp kenn mënu ko wax ci média la ñu nekk mais xam naa ne la prochaine fois dinañu parce que ñun dañu joxe woon billet yi parce que lépp mënoo koo gérer sa bopp pour ñu jaayal ñu mais doo comprendre daal doo comprendre mais ni mu demee nii neexuñu dinañ ci perte ay xarit man dañ ma saaga nañ ma ndey saaga nañ ma baay xas nañ ma mais j'ai encaissé parce que xëy na ñooñu mënoo taxaw ku nekk nga expliquer ko li xew mais ni yoon la demee je n'y peux rien voilà. en tout cas daal yow kontaanuma parce que am na ay nit ñu jënd seen billet ñibbi nañu am na ñoo xam ne maa leen woo ñu jóge Europe ñëw nañu ba fii ñibbi nañu am na ñoo xam ni dépensé nañu alal ju dul jeex ci manifestation bi ñëw nañu seen famille ñibbi nañu neexuma waaw neex na ma parce que salle bi fees na nii kontaan naa mais loolu neexuma waaw. kontaan naa daal. ñoo la gën a kontaan dégg ngeen ni mu ko waxee nee na moom kontaanul li tax mu xaw a met tuuti li ko metti mooy le fait que ñëpp ñëw ba pare ay nitu boppam am seen billet te mënuñoo dugg mais nag ku bot bu ki xaj mbaw la dëgg neexu nag ki ko def ki ko wax la bëgg yàlla moo tax moo def li nu def dugg ci xolu doomu aadama yi ba adduna bi yëpp fàq ñëw si leen sant yàlla la yokkutee la nan leen def. ki sama xarit la maa ngi moom dañoo bëggante nag. waaw biir. ñu ngi la gis ni nga commencé di takk téere di def ñoom Modou Pousse Pousse looy préparé. waaw xam nga ñun suñuy accessoire dañ koo gëm parce que loo gis li ngay def li ngay sol li ngay doxe li ngay waxe da koo war a nuru te kenn ku nekk ak sa style man style bi may def dafa laaj may rango yi ndax ci accessoire yi la bokk moment bi ngeen ñëw da ngeen fekk nag may déguisé wu di takk sama në. lan ngay préparé nit ñi. waaw li may préparé ci kanam tuuti di nga ko gis ñii di ma seetaan dinañ ko gis. ala baadoola. kon jeex na fii fees na dell tëj nañ porte yi nit ñi mer nañ ñibbi kenn xamul nu mu demee nii macha allah loolu loo yëg ci sa yaram. mën na la ñëw nag tey ngénte sama doom Soumboulou muy lu ma neex le baptême du siècle ma woo Sénégal ndax convocation laa joxe woon damaa ragal nag ne nit ñi wuy si leen convocation. ëpp na tuuru na ma ngay walangaan. ma bëgg kontaan li ci des nag mooy man nag ma ne ñun li ñu laajoon population sénégalais ak diaspora bi ak sous-région bi delloo nañ ko li ci des mooy ñun nag ñoo leen war a rendre la monnaie loolu rek moom la loolu moo tax ma nekk ci coulisses yi di préparer di war a dem nag jàkkaarloog Sénégal ngénte sama sët bu bees. waaw ñu ngi lay xaar fële de. wéer sët incha allah. tout à l'heure li ñu wax rek li anglais ne wait and see. wait and see anglais nee na wait and see. waaw déggal loolu tànday ku ma nee na anglais nee na wait and see ku wax xam ko ci ndaanaan xam ko ci talent macha allah mën li muy def ba pare di ko def ak yéene di ko def ak fond du cœur nee na ñu xaar ko ci kaw scène bi day ngénte doomam te dafa joxe convocation ku joxe convocation nag buñ la ragalee wuy si la dinañ ko wuy si. kontaan nañ ci seen teewaay d'abord di leen xamal ne maire bi xam nga daf ma liggéey ci njaru soow la ko def mais lu doxo def loxo mën na ko dindi. xëy na yow mu fóode baala bu mat. et puis xam nga comme j'ai fait 20 ans en France et là-bas seen loi bokkul ak Sénégal foofu doo yuuxu xale doo yuuxu jigéen dañu am ay droit dañu fonk seen i droit quand même mais du ragal du leneen et puis nag la ñu waxante dëgg doom bala muy xëntewoo kër baayam na wuti kër quand même am de mais bàyyi ni ñuy maye góor kër mooy ne jigéen ñi ñoo jur doom yi ko war nañ leen may kër quand même alors bu ñay di xàlle mbabal tubay doom ja mais c'est ça yaa ko wax xanaa neex. Cheikh dundawoo aar bi yaa ko dundal leer na njaay tukulër baa ngi gar mi nga ku la ñaan nga may ko danga sopp xaralaak caada waaye li yéem na ma Cheikh caxabal nga nooju nga faqat nga wayala nga boo jàppatee mbër ba muy jooy bàyyi ko Cheikh boo jàppatee mbër ba muy jooy bàyyi ko Cheikh boo jàppatee mbër ba muy jooy na ko bàyyi dëgg neexul ku xool lii xam ni Cheikh Ndiaye jàpp na mbër mi ba muy jooy te bàyyiwu ko ñu gis ko ni naar yaa ngi cooli ñoom ñii la macha allah ñoo def lépp ñoo woo Sénégal ñoo tax àdduna bi yëpp ñëw wi si leen ba nu tëj porte yi kenn amatul foo dugg Cheikh Ndiaye loo yëg ci sa yaram. Daaru dama lay féliciter d'abord ndax lii bokk nga ci ndax tey ji bu aar bi tollee fii ba ñu am fit di woote grand théâtre bokk nga ci
bokk nga ci contribuer nga ci donc di yow it di la féliciter bis bii du bisu Soleil Levant Daaru bisu artiste yëpp la bisu artiste comédien yëpp la tey Soleil Levant gagné wul c'est le théâtre qui a gagné c'est la culture qui a gagné woote nañu wuy si grand théâtre fii 1800 places la mais Daaru ñun comédien ñu bëgg ëpp nañu 1 milliard waaw kon nag war nañu am fit musiciens yi moomuñu ko waxuñu salle de la musique dañ nag le grand théâtre c'est pour les théâtres kat alors ñëpp wuy si nañu di leen sant di leen gërëm ndax woote mbooloo ñu wuy si la yombul bari mbokk rafet jikko voilà xol du xeer yàpp la ak sidit soo demee tey ba dugg ci xolu doomu aadama yi ba nga woo leen ñu wuy si la santal yàlla te delloo leen jukkal te ñu xam ne lii rek dina tax dinañ liggéey ba dee même buñ ci amul dërëm dañ liggéey ba dee am ci ngërëmu yàlla ëllëg. déggal lii Cheikh Ndiaye nee na dinañ liggéey ba dee am ci ngërëmul yàlla woote ñu wuy si la du bari mbokk rafet jikko la sant na nag ñi ko fekk si yëpp ba pare nag delloo bum ca mboy ga ni ñoom moomuñu ko ñun comédien yëpp ko moom kon ñoo ko bokk nan wari ñi ci des. mbir mi Thiès la lépp Thiès la déparé indépendance du Sénégal sax Thiès la doore xamoo loolu ca grève 1947 ba ak Ibrahima Sarr ñu ni deeta waay premier président ci Sénégal Thiès wala du Senghor roi des arènes Thiès la dëkk du Bombardier le lutteur Mbour la dëkk Thiès muy Mbour di le lutteur le plus populaire Thiès la dëkk du Modou Lo 9 carrières de béton ñoo am ci Sénégal ku bëgg béton ñoo la ko jox 9 carrières yëpp nga Thiès ñaari aéroport a nekk Sénégal benn baa nga Thiès te bu ubbee bii tëj à tout à l'heure laa ilaaha illallah du nee naa leen ñun ñoo sob rek ba dugg ci biir artistes yi artiste nga xam ne inspiration automatique de cerveau la am day dem nii gratuitement gis nga sama tailleur bi ni mu def gis nga ko bàyyi moo doo def lii dëgg neexul te nii lay def ak ñun ni mu koy defee ak Sumbulu la koy defee ak man di ko def ak suñuy morom macha allah léegi noo dundee affaire bi. waaw damay sant yàlla ba pare di julli ci Mouhamed di sant samay ñaari waajur di sant képp ku teew fi ak képp kuy seetaan vidéo bi di la wax ne rek la baptême du siècle lañ wax waaye nag dafa am koo xamante ne man moom d'accord naa dañ maa ëmbal gaa garaawul maa yaayu nen ne waaye daa am ku ma gën a xam bàyyi doom ji kan la ah kii de ki ko ëmbal kat dëgg la kii wër di ëmbalee ko ëmbal maanaam ku mën a ëmbal daal moo ko ëmbal Abba nee na ku mën a ëmbal moo ëmbal xale bi kon yow dañ laa ëmbal waaw mënut a ñàkk sëru dënk la kër goo dem da nga ko fay fekk tey daal la baptême du siècle lañ leen andil waaw maa yaay liir bi moo dundee nag nit ñi leen wuy si macha allah sénégalais yëpp a fàq wut si leen bi dëkk bi fees dell la grand théâtre def am ñu ñibbi am ñoo xam ne ci suuf sax lan toog di seetaan loolu bëgg la defe naa te bëgg yëg a koy fay noo dundee loolu bilaay ndeysaan dama koy jiite ci yow Daaro parce que daaw gis naa la nekkoo sur scène mais da nga nekk ci suuf di yuuxu di supporter théâtre sénégalais waaw boo sañoon non moment bi may wax noonu mooy moment bi ñu joué ba daaneel yaa ngi ci suuf mais yaa ngi yuuxu ba maa ngi la gis ba sa sédit yi taxaw nga xam ne yaa ngi supporter théâtre sénégalais tey nag boo ñëwee dool di waat lii xam nga ñeneen ñi tey yeneen nit dool di ci sant yàlla la ak mbégte vraiment xol bu sedd da doon entraîné Cheikh da doon yëngal cëram noonu Cheikh loo doon def sànq noonu loolu concentré wu la xam nga yëpp ci concentration yëpp nag ci tiit la bokk Cheikh nga ne yi ci xeeti tiit la bokk war na dëgg nee na dafa tiit ma defe day concentré wu nekkate moom dafa tiit